asalaamaaleykum salaam welcome to xalaat tech dal leen ak jàmm fii si xalaat tech tey nag dañ leen a bëggoon a wan benn genre arnaque ngeen bàyyi si xel bu baax surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a am visa green card da ngeen a bëgg a bokk si benn loterie boo xam ne États-Unis moo koy def pour ngeen gagner visa donc ñu bàyyi si xel bu baax léegi dañ leen di wan arnaque bi nan la commencé wala bokk nu mu demee donc sama benn frère dañ ko envoyé benn email xam naa bi mu liiree email bi nag wóolu leen léegi moom mu envoyé ma ko pour ma xoolal ko donc buñ la envoyé da nga benn email da nga war a xool source bi email bi fan la jógee exactement da nga war a xalaat yow lan moo tax ñi envoyé la email yow loo def maanaam doomi aadama yi nekk si àddina bi yëpp yow lan moo tax ñu taamu la yow da nga demoon en ligne pour di def ay recherche pour am visa da nga leen a jox sa information loolu lépp da nga si war a bàyyi xel parce que kenn du jékki-jékki rek envoyé la email noonu donc léegi dañuy dem en Google rek ñu def tuuti recherche si email bi comme ñoom ñoo ko envoyé donc bu ñu dugalee email bi daf ñuy wan turu compagnie bi mi ngi tudd seen site moom moo nekk USA FIS ñoom fii .com lañ def mais seen email bi .org la donc soo xoolee c'est .org bi nii ak .com bi doesn't match so ñoom fexe nañ ba am email bu nekk .com .org mais seen site bi .com la donc loolu lu mat a bàyyi xel la léegi dañuy def comme xam nañ compagnie bi ma ngi tudd USA FIS .org léegi dañuy def ay recherche rek si USA FIS donc buñ defee compagnie bi après daf ñuy wan review lan la nit ñi xalaat ci compagnie bi lan mooy seen expérience ak compagnie bi donc kii ñu njëkk a gis moom dafa bind ne xam nga I have waste my money maanaam dafa yàq xaalisam dañ ko promettre yoo xam ne dara du ci dëgg nee na fay na $5 mooy à peu près 2500 xam nga léegi kii tamit bind ne 100% scam la scam moom mooy arnaque dañ lay nax lekk sa xaalis kii tamit scam la liir naa ko ñoom ñëpp waxun dara lu baax ci compagnie bi ñoom ñëpp dañ ne lii genre arnaque la donc ñu delluwaat ci email bi donc boo ñëwee fii ci email bi gis nga genre arnaque yi dañuy bëgg nga yàkkamti donc fii dafa wax ñoo ngi lay fàttali en reminder pour nga def registration bi pour bokk ci loterie bi war a am 2023 dafay tëj pour nga def registration dafay tëj soon léegi dafay tëj ci fan yu néew donc bu ñëwee ci body of the email bind sama frère bi gis nga li ñu gën a réyal ci mbind mi moom mooy ne closing dafay tëj fii ak benn fan registration bi lii lépp pour bëgg nga yàkkamti moo tax bul yàkkamti del am patience ñoom email bi dañ koy liggéey noo xam ne yow dañuy bëgg nga yàkkamti rek gaaw a cliquer donc ñoom suñ cliquer ci lien bi pour nga def registration ñu cliquer xool léegi daf ñuy indi fii léegi bu ñu indee fii baal ñu joxe suñu information comme par exemple maa ngi tudd Pawlish sant Mbay maa ngi judd date bii nii 1993 dama marié wala mariéwuma ma def single célibataire la si lan laa yëngatu ma ne civil engineer la ingénieur sama éducation fu mu toll ma def am naa bac plus 2 xam nga Sénégal laa dëkk email moom damay jaxase rek comme ñii mooy loolu numéro téléphone gis nga xam nga lii numéro téléphone Sénégal ay 999 laa leen dóoral léegi ndax am naa passeport boo xam ne valide na c'est valide ma wax waaw après fii nii da ngay bës pour nga xool yow ba xam la eligible nga wala xam nga fii lañ fi bind to start your registration with USA FIS check your eligibility please fill in your details donc dañu bëgg nga joxe sa information pour ñu xool ñoom ba xam yow la eligible nga pour bokk ci registration bi pour ñi
waaw pour ñu mën am green card bi to start your registration with USA FIS no pour nga def pour nga defee registration si ñoom si USA FIS ñoom dañuy xool ba xam like eligible nga donc ñu bës xool ok ñoom seen compagnie bi xëy na lii muus na baal ma wàññi na numéro yi xam naa numéro yi moo bëri jeex na numéro yi moo bëri rek amul graaw donc gis nga li ñu la njëkk a laaj mooy da ngay fay $5 si année bi yëpp xam nga pour nga participer si green card lottery bi donc gis nga li ñu la njëkk a laaj fii mooy xaalis def naa samay recherche pour nga bokk si lottery bi doo fay dara c'est gratuit aussi lu mat a bàyyi xel genre email yi del xool domaine bi point org bi mën na nekk .com xam nga fii États-Unis seen gouvernement bi site yu site yi souvent lii lay nekk .gov lay nekk quoi government .gov lay doon maanaam .gov newul ku nekk moo ko mën a am man mën naa dem créer benn site bëgg Sénégal .org mais mun ma def bëgg Sénégal .gov donc lu mat a bàyyi xel peut-être fii école yi mën na nekk ay .org peut-être wala yenn organisation yu ndaw yi donc lu mat a bàyyi xel donc suñ ñëwee si lii mooy page réelle bi pour ku bëgg a def pour ku bëgg a def application c'est gratuit incha allah dinañ def beneen vidéo wan leen li nga soxla pour bokk si ak noo mën a def exactement donc ñu bàyyi xel si genre arnaque yi te bañ a yàkkamti boo xamul laajteel soo amul koo ko laaj xam nga mën nga ñu bind email mën nga ñu envoyé email bi si xalaattech@gmail.com xalaattech@gmail.com incha allah dinañ la wax suñu xalaat waaw fi mooy xalaat tech lépp lu ñu xalaat lu leen mën a njariñ rek incha allah dinañ leen ko tegal jërëjëf ngeen partagé ko ak seen frères yi seen parents yi seen mbokk yi incha allah pour ñu mën a moytu genre arnaque yi asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu yàlla nañu yàlla defal jàmm yéen ñëpp te sàmm ñu jaajëf